léegi ne ko biir 17 war nañu fa woote léegi boo demee fichier électoral bi doo ci ne léegi bu ñu xoolee application wër ndomba bi yow boo ci duggee da lay andi fii ci Mbusoobe bu ñu la xoolee ci bureau yi xoolee ci fichier électoral bi dañuy gis sa tur mais ci suba ba léegi préfet moo joxe ndigal ni képp ko am sa carte d'identité Mbusoobe nekku ci boo ñëwee fii doo woote problème boobu moo fi am mais fichier électoral boo ñëwee fichier électoral bi sa tur mi ngi fi loolu nag fan lañ ko teg élection yi man damay seese ci bureau de vote ñi fiy woote ñëpp man Mbusoobe gi fi laa dëkk ñi fiy woote ñëpp man xàmmee naa leen fi lañ daan woote fi lañ woote élection présidentielle moo tax ñu ci bari dama leen di carrément bu ci kenn ñibbi dañ toog ci taatu garab yi ñu lijjanti lii parce que lii du yoon alerté nañ leen ba sonn mais bu ñu mel danoo bañ ne ñun duñ wote léegi boobu léegi ñu ngi koy jàllale ci fanal yëpp pour njiit ñëpp man cee jot ñu xam ne Mbusoobe wat léegi fi ne daa nekk boo xool bureau 6 moo fi dox ak bureau numéro 2 mais yeneen bureau yi ci nekk beneen dox fermé wuñu ko mais bu sa carte d'identité bu ci Mbusoobe nekkul doo wote dañ ko dëpp Sonko sax dañ ko dëpp Sonko sax dañ ko dëpp oui ma xaaral man sama kanam préfet moo ñëw ba fii ne leen suñu kër ci suba sama kanam préfet moo ñëw fii ne gaay képp koo xam ne transfert nga donte maanaam fichier bi sa tur mi ngi ci bu soobee nga war a voté mais carte bi al hasard moo ci nekk buñ voté jot a voté nag garaawat mais ñi ci des buñ voté sama kanam te loolu du yoon moom mii nag moo ñu sëfoon ci otom dinu baagante dinu jëlee fii dinu yóbbu al hasard dinu indi ndaam moom mii ñeenti yoon def na ko fii lan daan wotee suñu carte ngi nii mën naa la koo won ba ci biir koor bi fii la ñuy wotee mais dañuy ñëw boo ñëwee bu ñu xoolee sa carte xool ko ne la fii doo fi wotee demal ndaam bu ñu demee ndaam waa ndaam ñun yéen Mbusoobe ngeen war a wotee dem leen Mbusoobe léegi bi ñu ñëwee dañ lay woo di lay enquête am na foo xamante ni boo fa waree wote dañ lay bàyyi ci pet nga wote boo waxee feneen fu leen neexul loolu ci amee te ñun fii moo ñu ñor te vote moo ñu ñor sota di matin ñu fi jóg ba keroog élection yi jeex ñun rek ba vote maa dul ñibbi incha allah foog nga dem jëli gan Diourbel nan laa koy jëlee dem naa ba arrondissement ba ma demee ñu ne ma baaree nañ soxna ma ba ma dem Ndam léegi arrondissement ba ma demee ñu xool ma Mbusoobe lay wote ba ma ñëwee delluwaat naa ba ma delluwaatee ñu ne ma ñëwuñ ma fi léegi waxoon nañ voilà mbokk internet yu 5M TV Sénégal kon dégg ngeen kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk fii nga xam ne moo di ci Touba Mbusoobe ñoom nag ñoo ñëw fii tey ànd ak Cheikh Thioro Mbacké waaye dañoo xam ne ñoom mënuñoo wote dañ leen wax ñoom mënuñoo wote préfet moo wax ne ñoom mënuñoo wote moo tax tey jii mer nañ loo gis ngeen Cheikh Thioro Mbacké moo nekk noonu Cheikh Thioro Mbacké moo nekk noonu di génn gis ngeen ko noonu moo nekk noonu gis ngeen ko noonu honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké moo nekk noonu waa Mbusoobe jamono bi ñoo mer wax ne ñoom préfet dafa bloqué seen ay wat mënuñoo wote jamono ji fi nga xam ne moo di ci Touba Mbusoobe jamono ji kon coow lu bari jamono fi nemmeeku ndax ñi nga xam ne ñoo fi dëkk jamono ji ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk pour wote ñoom actuellement jamono ji ñi ngi coow wala itam ñi ngi ñaxtu li nga xam ne daan nañ am fii gis nga ko noonu ñoom li ñu xam ne moo di dañoo bëgg a wote jamono ji actuellement fi nga xam ne moo di ci Touba Mbusoobe jamono ji kon ñi nga xam ne ñoo fi ñëw pour wote daal mënuñoo wote li ko waral nag moo di seen ki nga xam ne moo di préfet moo wax ne kon ñoom duñu daal di wote ñu ànd ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké tey gis nga ko noonu gaa yaa ngi noonu ñu ngi noonu gaa yaa ngi noonu parce que lii ak am ko war a xoolal tawfeex de part et d'autre. Faites de part et d'autre. De part et d'autre. arrêtez yéen arrêtez
Ahmed dama yaakaaroon ñeneen la dama yaakaaroon leen ñu wax ko ndax nga xam ne Londres bu député la dañ ko daal di voilà bokk internet yi kon Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi ngi noonu ginnaaw bi nga xam ne daanañu jógee fa nga xam ne moo di ci bureau de vote yi nekk foofu nga xam ne moo di ci Kër Barat kon ñëw fii nga xam ne moo di ci université Cheikh Ahmadou Bamba fii nag gis nañ ay bureau de vote yoo xam ne jamono ji kon daan nay fees dell ak mbooloo am fi ñoo xam ne jamono ji sax wooteegul gis ngeen ko noonu bokk Serigne Cheikh Thioro Mbacké moo taxaw noonu ñu ànd ak moom tey ji ginnaaw campagne yi nga xam ne saa bu nekk ñu ko doon ànd ak moom tey ji kon ñëw na fi nga xam ne moo di ci Touba Madiana ànd ak délégation bu takku ànd ak ñoom ñoo fi fas yéene xool wala itam saytu bureau de vote yi nga xam ne nekk fi ñu daal demee mi ngi noonu kon gaa yaa ngi noonu tey mi ngi noonu dem leen demal Sénégal yéen ñi nga xam ne saa bu nekk yéen ñu topp ci seen bi ñu ngi fi nga xam ne moo di ci université Cheikh Ahmadou Bamba kon jamono ji ñu ngi fi nga xam ne moo di ci bureau de vote yi nekk fii ànd ak ki nga xam ne moo di honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké fii nag mbooloo mu takku wala ñu daal di nemmeeku jamono ji am na yoo xam ne sax ay bureau de vote yoo xam ne sax ñu ngi ci ginnaaw université bi ñu ngi ci ginnaaw waaye fii nga xam ne moo di ci corniche bi fii nag li ñu fi nemmeeku moo di mbooloo mu takku moo xam ne génn nañ tey ngir amal li nga xam ne rek moo di seen i vote gis ngeen ko noonu ñu ànd ak ki nga xam ne moo di honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké waa ji nag daa mel ni bëggul waa ji jaar foofu moo tax mën na ko soo demee doo dem gis nga ko noonu waa ji mi ngi taxaw noonu gars yi kon dañuy fas yéene wàcc rek ànd ak yéen wan li nga xam ne moo di image yi nga xam ne am na fii nga xam ne moo di fii nga xam ne mooy université Cheikh Ahmadou Bamba moo di bureau de vote yi nga xam moo nekk fii gis nga ko noonu gars yaa ngi noonu taxaw fii nag kon kenn